mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg laqulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indil ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. yi nga xam ni ñoo ñu seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di ci tëroo mais maa ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaane ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanelee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete naaw suñu boobu moom liberté yal na leen yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi bépp néew julli yàlla mi am yërmande yal na yàlla yeesa yërmande ci ñoom mbégte lay doon toujours ak contentement bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen di nuyu njabootu làmb kilifa diine kilifa aada mais di nuyu ki ma toogal tey di champion doomu Kër Massar ñenaa la mooy bandi Kër Massar bi muy Boy Seye numéro 2 heure bu ñëwee arène nationale dongali ñu xam ne mbëri ñëw na mais ni làmbam demee tey mu xaw a wàcc dal ci Anaconda ñëw wane boppam tey mu ñëwaat joxaat beneen xale chance mi nga xam ne mooy armée bu ñëw ñu di ko tëgg le 28 fële ci arène nationale loolu nee naa leen njar ndéem la mais ñu waxtaanee ko gis nañ boobu ba léegi mi ngi nappaate waaye booy bi may ko dara bandi nuyu naa la ziar. waaw Feuz maa lay bëggee bu baax a baax nuyu sa caméraman di nga àndal di nuyu site bi waaw di santaat yàlla di julli Yonent bi di sant suma ñaari waajur bu baax a baax di nuyu waa Kër Massar bi yëpp di nuyu suma sëriñ di ko siyaar sama sëriñ sëriñ Xalil Mbacke caatu borom Daaru Muxti xalifa borom Daaru Muxti bi di ñaan suñu borom saxal ko fi bu baax a baax di nuyu waa Daaru Muxti yëpp nag di sàkku si ñoom ñaan di nuyu kilifa dëkk bi muy monsieur le maire Madiop bi tey nga xamante ne bi wax dëgg fa neex yàlla moom la fa yàlla teg di ko ñaanal gudd fan ak wér monsieur le maire Madiop bi tey di lancé appel nee na bu kenn waxati Daaru Muxti na ñuy wax Daarul Muxti ci ndigalu sëriñ bi nag waaw mu ne ma foo toog nag ma lancé message boobu noonu te ndigal man murid laa maa ngi koy nuyu bu baax di ko woon nag mu jàpp si combat bi nag jàppale ñu si ay billets ay bloc bu baax a baax di nuyu équipe bi mu àndal yëpp si mairie bi di nuyu bu baax a baax maam Thierno Mbaye moom tamit nekk Daaru Muxti di jàppale waa Daaru Muxti ci hôpital yi ci école yi comprendre nga ASC yi ba ci làmb jeeg lépp wax dëgg fa neex yàlla si daayira yi maam Thierno nekk nit ku baax di nuyu soxnaam dem naa fa mu recevoir ma waxtaan ak man ñaanal ma maa ngi koy woowaat moom tamit mu jàpp si combat bu baax a baax waaw di nuyu bu baax nag bépp quartier bu nekk Kër Massar quartier yëpp maa leen di woo mais mënuma bañ a tudd fi ma nekk nii muy xuus na nga xamante ni depuis suma carrière bi may yóbbu benn kaar ba léegi waa xuus naa la ñu ma doon àndal démb ak barki démb ba léegi ñooñu laay àndal dafa yokk mais wàññeekuwut di nuyu waa terminus di leen woo ñoom ñëpp surtout waa jàppo supporters yu jàppo yëpp di nuyu waa are Tigo di leen woo si combat bi di nuyu waa Pël ga élément firi delloo yëpp maa leen di woo nuyu waa Kaas ba mafia ñoo ko fa àndee bi maa ngi leen di woo gis naa niñ ma jàppalee si combat bi mafia ñoo ko fa àndee bi pour te dire vrai dañoo dem sax dajale xaalis ñoom seen biir pour ngir sax di ma doxal ay mission wax dëgg fa neex yàlla Kaas ba maa leen di sant bu baax a baax bu ma fa tuddee Baye Ndiaga rek mel na ne tudd naa ñëpp maa leen di woo di nuyu maketu Kër Massar bi yëpp dawal kotu sareet yi képp kuy wax Ali Kor si combat bi maa la si woo dawal kotu jagartaa yi képp ku yor jagartaa maa lay woo si combat bi di woo bu baax a baax waa Dalba bi jàmbaar yi nekk fii nii nga xamante ne ay jàmbaar lañ ñoom dañoo daw jàmbaar bu baax a baax di nuyu nag suma benn booy mbër bu nekk si koñ ñu wax Zos Aliou maa ngi koy bégee di wax ne Kër Massar daal avant tout Kër Massar à vie. ay ci am na solo macha allah bu ñu nuyoon tey mbokku internet bi ba pare ñu gis Boy Seye 2 dafa màgg ci làmb ndax nee na le fait que may toog de année blanche mu wàcc mooy ko samay rakk chance. waaw parce que làmb pourquoi année blanche ñëpp ay mbër lañ man tey boo seetloo année yi ñu passé yëpp ñu ma bëreel maa leen raw bi may bëreeg Cheikh Super Jamono maa ko raw bi may bëreeg Anaconda bi ma jëlee avance bi ñëpp dañ ne ma lu tax nga koy jël ma jël maag Cheikh Super Jamono dama ko jël ñëpp ne waroo ko jël ma may làmb ji coow ba mu nekk combat Anaconda ma jël ko ñëpp ne du làmb waroo ko jël ci ay boy yoo xam ne defuñu fi dara la jóge yow nga nekk si ay dynamique victoire ma ñëw jël làmb ji jaay làmb ji ba làmb ji nekk ko événement làmb ji tamit moo ko doon doog a jël la même chose instant def naa ko événement wala def ma ko événement booy sama ginnaaw la ñuy topp maay seen patron lu ma bëgg la ñuy def
loo bëgg la ñuy def est-ce que xale bi dina ko d'accord ak yow. parce que man ñaanuma ko nag. waaw man bu ma sañoon buy ñëw day indi arme yi may rey. waaw waxuma mu indi arme yi muy bëreeg man de yoo xam ne dafa ma ñëw pour rey ma. waaw sampu jaaga xeex tëf jàppante bëre mbapat wure. waaye gàtt dégg-dégg xam ne arme bu ngeewal day xeex. na moytu ma laal ko de courant laa de baaxuma si ñoom de asib laa ci booy waaw booy maa leen gën a yàqu dof dama xam lu bon de dama leen dàq bëre sama yaram day bëre man sama ko dale sama weewu tànk ba sama karaw bopp léppay bëre man damay bëree lépp damay bëree loxo di bëree tànk boo ñëwee damay bëre su ma ñëwee damay bëre man damaa mën bëre man ñëwuma kenn si bëre bi jàng bëre jotee dama ko dem jàng ji dama jàng bëre ñëw mën a bëre di bëre ñaata victoire la am ñaata champion laa dajal man da amaana sax gars yi xamuñu ma xanaa xamoo loolu yow man dama mën a bëre de fës bëre dama ko mën yàlla ma yàlla lafal cat maa ngi ñaan yàlla lafal ma cat yàlla ma yàlla musal ci pexe noonu yi rawatina noonu yi nga xam dañoo jóg ngir yàqal ma ci combat bi nii yàlla ma yàlla musal ci pexe noonu yi kenn ku amul ay noonu amul di wax nag ne bàyyi si sa weewu tànk maa ngi lancé appel bépp supporteru Boy Seye foofu moo na nekk tey dañ ne góor jàpp si góor ba góor nekk dara tey laa mujj bugguma benn supporter di yóbbu yëre esat flocage laa soxla ñëpp tout lancé naa ko appel te flocage yi soxlawu ma ñu defarloo ko si kenn kudul Pocho parce que Pocho na ñëpp woo contacté ko 78 975 12 57 na ko ñëpp contacté mu defaral leen ay flocage loolu man maa ko sas waa Kër Massar te amaana ñoom dund naa ak ñoom loo xamante ni bay lu ma leen ñaan dinañ ko def te booy bi dafa nekk booy bu ndaw teel a def boppam responsable di liggéey di def ay flocage yu rafet tey base yi nekk Kër Massar yëpp xaaj bi yëpp moo ko defar kon tey képp kuy jeune pare pour ñëw ci làmb ji nii numéro téléphone boobu ma la jox woo ko mu def ci xéewal nga def mu defaral la tiset mu am lu mu yóbbu këram parce que jeune buy liggéey la quoi. ngeen dongali le 28 jëmee ko arène nationale. le 28 ma du ma ko daan xale bi ngay daw kan la moom arme waaw yow kooku di paa kan mooy paa arme kooku di paa bu ngewal bu ñu génnee yàgg waaw yow dafa yàgg si yoon bi yaa ko gën a yàgg si yoon bi non man dama fetal jama may ma ko chance de dama amul ku ma bëreel ma bëreel moom may ma ko chance de man dama am chance pour sangu la waaw boo ubbee douze bi di nga ko fekk de Boy Seye 2 ku mu mës a zongale ñàkk nga sa combat mais arme bu ngewal ku ko mës a zongale ñàkk nga sa combat man dama laamu ji amul zongalante laamu ji amul jàpp ngeem déedéet laamu jinne la moo tax laamu ji ay flan baaraam yi sax boo matul man naa si jaar man sama bët fu mu xaj naa ko jaar naa ko bëreloo ba mu wàcc ci instant war na Serigne Touba Mbacke dama koy bëreloo ba mu wàcc wala bëre bi ci moom moo la yéem làmb ba làmb daj gisuma mbër bu may ñee ci bëri man dem naa si gox yëpp contact naa mbër yi bari contact gu ma ak nit ba dar sama gémmi saa bokkal moo leen dàq bëri aller retour ëpp leen doole gën leen yàqu te man sama carrière yëpp moom laa ko contactal da nga wax bi voilà comme ñoom nañ xam loolu quoi mais Kër Massar am na lépp Kër Massar yaa tout boo yee ko wax Kër Massar avant tout deret bi ak deret bee ñu sonal tey amaana man bëre kan laa si ñëwee man du ma dem di ko uti ji fenn lépp am naa ko fii war na Serigne Touba Mbacke bu dee bëre dina bu ndaw kenn daaxu ko bëre damay dalanteeg moom bu dee bëre lagros kenn daaxu ko bëre damay dalanteeg moom ay ñoom Zos ay ñoom Anaconda numéro 2 ay ñoom bébé sey booyu ndaw yi nekk fi ay ñoom Nandi Fall sama journée lay bëre maa ngi koy ñaanal ndam booy Nandi Fall nekk booy bu yaru booy bu baax booy bu am carrière dëgg fa neex yàlla maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam si combat bi mu ñëw jaar sama yaali ma dem jëli ji ko ñu ànd ñëw Kër Massar comprendre nga nuyu sama benn pa Cissé sama góor gi ci ruxu bi waaw maa ngi koy waa ni ko père combat bi ma la sumu waaye sa combat la de mu la nëb waaw jaay naa la waaw Aïcha yéen a ko àndee mais lan la ñu Boy Seye 2 mën a promettre ci diggante nag ki nga xamante arbitre bi soufflé na génn seen diggante Boy Seye dox na si koom dóor na ko reculé na jàpp na ko daan jeex na waaye mbër loolu yomb na du yàgg du mel laam su ma neexee ma bëri ko ba pare du ma takk suuf yow ak armée bu ngewal loolu mënul ne ma neexee ma bëri ko ba pare du ma takk dafa xajam duñ ko nangu armée li ma koy ñaan rek maanaam li ma koy ñaan mooy mbër la boo xam ne day entraîné ba am doole yaa ngi may dégg entraîné ba am doole ñëw bëre bu metti ku ko xam ne jàmbaar la mosoo seetaan combat armée bu yomb armée même buy daanu sax da ngay xam ne carrément kii nii
yàlla moo ko xañ ndam quoi mais day bëre looloo tax ma jël ko gars yi dañ ne yaa ko raw jëluma ko ngir loolu de dama ko jël ngir lan combat yu métti yi muy bëre làmb ndam yàllaa ko yor yàlla mooy maye ndam mais day ñëw def lu ko war comprendre nga kon tey ñun ñaar suñ bëre day métti koo xam ne ñun ñaar kenn ëpp sa morom doole kenn dàqu see bëri sa morom fit la ñuy xool fit moom yemale wu ma ko ku yàlla bind làmb ji moom dañ maa ko kon danaa jël sama fit teg ko ne le pour exego ak moom pour ñu bëre làmb ju neex rek pour mën a satisfaire amateurs yi rek mu bañ maa ragal rek pour ñu satisfaire amateurs yi rek waaw ci kaw mu yaru nag de dégg naa benn journaliste yi nee na ma daf maa saaga nag da koo jël seetaana gu ma ko de tey la bantamba dina ko teg tey bu ma fa déggee saaga doo ñëw doo bëri booyee koy jëli léegi ñëw indi ko tëj ko fii nii barke alxuraanu karim bilaay boo yaay nii de xanaa promoteur bi ñaan lenn de mooy tax mu bëri si promoteur bi woo ma ñaan ma njëkk non dimbale ma ngir yàlla libéré ko mu bëri ma libéré ko mu bëri loolu neexal la rek c'est la waaw yow neexal ba si lan boo xam ne bu ma tasee woon ak moom ñu ma saaga ay micro seeti ko mu may saaga loolu yoon la fël koo xam ne ma dajeeg moom du ma saaga signature yi ñu jot a dajee dafa ñëw nuyu si ma jox ma cër ñu micro yi seeti ko jam ñaaje mu toog ndax ma jam ñaaje dafa xaw tàng tàngoor yi dugg ko muy saaga waale waaw yow fexeel ba na nga bëreeg seytaane nag ba waa 2S dagg loolu buñ ko dugalee nga am problème de waaw buñ ko dugalee mooy loolu de xanaa mu ne koñ bi dafa am prison am na ñuñ fa tëj am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi fa ñu seen mbokk yaa ngi leen di wër yaakaar ne dañoo dee fekk ñu ngi fii ñu tëj barke Serigne Touba lu mu soxla dana ko fi fekk lu mu bëgg dana ko fi fekk dëmm yee fi nekk amul ay colonel ay dëmm fi nekk dañ koy lekk te nag saaga bi nag na fexe ba gars yi dindi ko su duggee combat du ko bëri si du yomb yaay booy olof yaay nee na jàllu muus kaña du ko yërlu dégg nga olof jàllu muus kaña du ko yërlu su dee sa maam kër ga boo demee nga laaj ko ko armé amul lu ma koy wax armé lekk ko rek liñ tub barki Seydina déggoo soose lu muy wax si c'est buuda kuufu la lekk dara ji boo ko mu waaye lu bëri te mu bàyyi xel fi mooy frontière bi jam ñaane lay jóge ñu ñooy rabu tali bi parce que Serigne Ba bu bàyyiwul xel dañ koy jéem si tali bi balaa moo yéeg esat armée bu amul ay militaire la amul armée bu amul ay militaire amul tësde billaa wallaay déggoo ma de lu sey wax rek billaa wallaay buñ gis affaire saaga bi ci site internet yëpp bu ko gis bu ko soxlaa léegi ñu dem jëlee ko indil ko fii léegi nii billaa wallaay armée bu ñëwoon du tës gaen déggoo ma de armée bu amul ay militaire la loolu ragaluñ ko billaa wallaay ñu ragaluñ fi ñu jëm de ñun xam nañ jàmbaar ji nii kii kenn du ko wax dara kenn du ko conseillé kii conseillé na boppam kii yabuñu sax gaen ñu dañu am luñu soxla te ci kii lañ koy yaakaar parce que Serigne Babacar ñu daw ñu loolu noonu de billaa wallaay sa waay day neex fu ko neex di pokoleeru loolu noonu na ko yemale jam ñaajo fële xam ne fële ci alba fële mais boo ko indee fii billaa wallaay du ji fi lañ daje léegi muy wàcc nii yéen ay ragal fi laa daje moom yow moom Kër Massar nii bu fi amoon soxla dootu fi ñëw de interdit naa ko Kër Massar xanaa amoon lamb ji bañ duggee si mois lamb ji ba léegi damaa tëj porte yëpp booy yaa ngi fépp taxaw waaw booy say maa gën a si doole de gis nañ état bi dama liggéey dama lalu maa ngi si nuyuwaale suma doom nday sox ko ñaanal jàmm di ñaanal pël bu rafet jàmm def naa fa presque 2 mois entraîné tëdd nelaw man 2 mois yi ma fa def yëpp doxuma sax lu mat 100 mètres xëy suba dem saal entraîné contact ñëw tëdd nelaw ñu jàppale ma nag taxawuma pël bu rafet ak sox jàppale ma bu baax taxawuma si combat bi si wàllu entraînement dëgg fa neex yàlla maa leen di sant di leen ñaanal jàmm quoi man yow man laadum laa ñu ma pël déedéet man su ma tëddee di nelaw sax damay am doole te man doole dama ko judduwaale si ndey ak si baay kaar waaw yàlla bu ma cant déggoo li ma la ndeysaan maanaam doo wax ak Mansour ñu dugal ma si ama seen fanaan man kii pare naa si ay dossier am de kii lijjanti naa ko bu yàgg te yëgu ko wër na alxuraanu kay nga am bis bu toll ni le 28 naan am seen fanaan la kañ la lamb yëngu na le 3 août waaw dugal nañ ma dugal ci journée boobu maanaam instant yi amatul arrêté départ na de yàgg na wóor na yàlla day daw rek boo ko doon ku ma fa war a bëreel boo yaa ngi fi am na ay combat yu yàqu am na ay mbër yu blessé am na
na combat yi taxaw waaw lamb ji ma ko jël ngir duy stade bi cat ba cat pour maanaam ñu xam ne côté boobu noonu moom xawoon na maanaam manqué te lu taxoon mu manqué ma maanaam man lamb maa si ëpp supporter mais dama amul woon ay autorités yu may jàppale autorités yi fi nekkoon nag te jàppale wuñ gars yi booy nee nañ leen doññet sànni leen fële teg fi ay autorités yoo xam ne dañuy taxaw gars yi en commençant ci suma xarit suma doomu nday muy monsieur le maire Bilal Diatta daf ma woo mu ne ma ñaata bolok nga jël mu ne ko 15 bolok laa jël mu ne ma 15 bolok yi ñaata la mu ne ko 15 bolok yi 3 millions mu ne ma dinaa la jox nga jël ay moto jox la nga jël ay kaar jënd 15 bolok yëpp yaa ngi may dégg may ko waa Kër Massar ñu dem supporter ji la pour boo fi jógee nga mën a dem bëri ji gaay si kaw exactement gis nga yaa ngi gis loolu Kër Massar booy yëpp nag nekk benn quartier yëpp nekk benn tey jii nii boo ñëwee ay ñoom xës mi xës sama TikTok bi moo ko géré tey boo fa duggee mbëru Kër Massar yëpp ngay fekk ma ko dugal ay ñoom saar yi Bamba 100% bi mooy daw quoi départ na ñun loolu amuñu si problème comprendre nga mais tey ku mel ne Bilal Diatta nekk maire ba pare sàccoo suufu dëkk bi di jaay sa salaire xamul Bilal Diatta xamul lu salaire am di sax pour me dire vrai moo wax la ko tey liggéey dëkk bi nekk ci ay chantier yoo xam ne moment bii nii bu pare bañ ubbi ko waa Kër Massar dinañ ne ñun réccu nañ luñ doon yéex a amee Bilal Diatta mu jë waxuma la Bilal Diatta compétence bu nekk si bopp bi xajul ci Kër Massar Ndakaaru la soxla comprendre nga am fit bu la yónnee doo tendee falu boo yeexee da lay rey te man moo ma yónni le 28 Bilal Diatta moo ma yónni di ko wax ne ko béy yi ñëw na jëndal béy yi jox ko population bi loué kaar yi ñu dem muy benn monsieur le maire Adama Sarr gis nga ko combat jinne bi monsieur le maire Adama Sarr gis nga combat kirikou bi jokkeel bi muy bëree dafa dem ba mu des bañ ne suba la le ma woo ko wax ko mu yëkkati xaalis bari may ko jokkeel mais ñooñu noonu ñun dañ leen yéex a am quoi buñ leen amoon heure bi fekk na ñu ngi naan Boy Sey ay Balla Gaye Boy Sey ay Modou Lo Boy Sey ay kii quoi parce que làmb léegi affaire de mobiliser kon monsieur le maire Adama Sarr maa ngi lay woo ci combat bi nga jàppale ma si combat bi soxlawuma nga may ma xaalis dama soxla nga jëndal ma ay bloc nga may ko booy ñu dem comprendre nga jëlal ma ay kaar père mort borom boulangerie Mama Soda bi ay boulangerie jël ay employés ñu si liggéey ñu leen di fay jënd ay clando di ko jox jeunesse bi ñu amul liggéey ñuy liggéey comprendre nga père mort nekk sama làmmiñ moom ñëpp ko bi ma naan santuma benn maire gërëmuma benn maire maa ngi gërëm père mort yor ay boulangerie loolu ñëpp ko calaan comprendre kon père mort combat bi soxlawuma si lenn lu dul nga jëndal ma 3 bologu billet laa la sax 600 000 yomb comprendre maa lay woo nga jàppale ma di woo grand bàcc sama dëkkandoo la nekk Italie grand bàcc combat bi sa combat la maa ngi lay woo nga jàppale ma si ay billets grand Papa Ndoy maa ngi koy nuyu suma grand suma lépp nekk Italie moom tamit Papa Ndoy ngir jëmi yàlla ak Rasulullah damaa bëgg nga jàppal ma benn bolo weñ kese la 100 200 ci weñ maa la koy dagaat comprendre nga di nuyu bu baax a baax suma toog Ousmane Karim ko ma xam Ousmane Karim di ma jàppale suma carrière depuis boobu ba léegi laam ji dafa métti maa lay woo nga jàppal ma benn bolo bi yow comprendre nga di nuyu bu baax a baax a baax sumay coach baara moom papa la maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di nuyu coach King moom tamit suma papa la maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di nuyu 100% Kër Massar surtout ñi nga xam ne ñoo entouragé mbëri ñoo yor mbëri maa leen di nuyu ñoom ñëpp di woo waa Dalba bi waa Terminus di woo Kër Massar bolok bi maanaam na ñëpp génn kenn des jeunes yi maire yi yëpp tëj kër yi comprendre bàyyi fi ay 2 personnes laamu ñi ngay gis sax ay maire yu dem loolu na Serigne Touba Mbacke open presse bi le 24 la le 24 terrain tonnerre la ñu ngi siy woo ñëpp di woo grand Toumani Diallo grand papa maa ngi koy woo di si woo bu baax Ibrahima Ndiaye borom Dakar mobile Ibrahima Ndiaye ñun dañoo war a passé fii quoi te ñun amuñu Kër Massar ku la sut te dëgg fa neex yàlla taxaw muñu bu baax mën a sa boxal borom Dakar mobile jaay téléphone boo xalaat si àddina moom dala koy jaay garantir la ko dëgg fa neex yàlla Ibrahima Ndiaye benn 200 000 rek laa soxla nga jàppal ma benn bolo bu billet nga te ñun loolu kese moo ñu fi téye voilà man soxla ma nga may ma xaalis jox ko saa bokkal 200 000 bu dem jëndal ma si benn bolo indil ma ko comprendre nga Jules grand Jules almignon wax dëgg fa neex yàlla gis nañ ko ñu jàppale ay mbëru Kër Massar nekk suma waay comprendre nga nekk côté Auchan def soudeur métallique def menuisier aluminium nekk suma xarit nekk suma doomu nday Jules jàppal ma benn bolo yow tamit du wéy man soxlawu ma xaalis de ay billet laa soxla man dama bëgg a tëj stade laa soxla
woo waa Kër Massar yëpp ku ma fàtte tamit ngir yàlla ñëwoon nga jàppale ma si làmb ji quoi parce que booy dinañ génn de dëkk bi dinañ génn maa leen di woo ñu ñëw jàppale ma si làmb ji bu baax a baax a baax di sant nag gars yi foofu yëpp